mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ne leen ñaan ngeen wéy di abonné bu baax di partage vidéo yi ndax njëriñ li gën a mën a yaatu. mbokk yi tey nag ñu ñëw ci benn jàngat boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu élection présidentielle yi muy le 24 mars 2024 nekk élection yi jàmp yoo xam ne si bett na Sénégalais yi parce que président de la République moo xëyoon benn bis dàq élection yi waaye nag ñi nga xam ne ñooy conseil constitutionnel ñoo ci génne askanu Sénégal. waaye nag bëri ay coow lool ñii di waa PDS daal jot na sëkk ji wax ak ñoom élection yi ñu wax ne dañoo bëgg a sëgg ci ñu dàq ko wax dëgg yàlla dañoo war a xam ne dogalub yàlla dañ ko war a nangu président Ousmane Sonko dañ ko rekale mu nangu dogalub yàlla samp candidat ba candidat bi tey validé nañ ko mu bokk ci élection yi. lan moo tax waa PDS ñoom wutuñ ay candidat yu bëri waaye ne Karim Wade nañu samp ñu rekale ko ñu ne ñu bëgg dàq élection yi. waaye nag dàq mu njëkk ga dañ ko ànd ak président de la République monsieur Macky Sall ñu ànd ak député Benno Bokk Yaakaar ñu mën koo dàq waaye bi yoon danañ ci wéet parce que ñi nga xam ne si ñoo di seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon ñëpp nee nañ fële ci Cour suprême mënuñ faa am ndam buñ attaqué fait de conseil constitutionnel tamit mënuñ faa am ndam. leneen li ci yokk ki nga xam moo di moom Lamine Thiam dégg nañ ko muy wax ne dafa bëgg ñu tas li nga xam ne moo di conseil constitutionnel parce que nee na jiyee ji fi am yëpp ñoom ñoo ñu ko yóbbee ala kulli xaal nee tamit dañoo bëgg a attaqué li nga xam ne mooy décret président bi nga xam ne moo woo corps électoral bi nga xam ne moo war a tëgg élection yi ndax li ko waral nee nañ kat dafa dëppoowut ak lii di charte de réew mi muy constitution parce que ñoom dañoo wax ne campagne électorale bi 21 jours la war a doon waaye au lieu que muy nekk 12 jours loolu la nekk coow yu bëree bëri yoo xam ne si PDS Sénégal yi danañ ci gën a mel léegi leen ci gën a jëppi ñaareelu tomb bi mi ngi jëm ci kii di Madiambal Diagne Madiambal nag jàmm dina nee na gis naa Ousmane Sonko dana génn ci àllarba ji waaye li wér te wóor mooy ñi nga xam ne ñooy soppee Ousmane Sonko commencé ciblé ma ne def leen attention parce que Madiambal Diagne mosuma gis wala ma dégg mu wax Ousmane Sonko lu baax toujours da koy attaqué te génn prison nag damaa jàpp ne lu baax la jëm kon nag bu ko waxee damaa jàpp ne ballon de zone la waaye nekkul na loo xam ne si lu wér la waaye nag dafa mel ne toog nañ ba guddi nag lool fi nit ñi de waaye daa mel ne gisaguñ président Ousmane Sonko génn. ala kulli xaal li wér te wóor daal mooy président Ousmane Sonko ak ñàkk génn mi ngi des ci président de la République parce que loi bi jàll fële ci Assemblée nationale moo premier googu rek moo ci des bu ko signé woon rek dana daal di mën a génn waaye lu wér te wóor wax nañ ne kii di Amadou Ba tamit président de la République da ko woowoon waxtaan ak moom ñoom ñaar ginnaaw ba ñi nga xam ne si ñoo di waa APR nee nañ kat génn na ci kaddu Seydou Gueye mu ne président de la République dana jox ndigal ñu ne wooteel ki nga xam ne moo di Amadou Ba parti de campagne parce que nee na kat ñoom duñu bàyyi léegi ñu kat duñ ko xoolee ba di ko ñàkk noonu mu wax kaddu goo xam ne si nag kaddu gu gàdd gu ku touché ku ma touché lool la mooy nee na duñ bàyyi réew mi loxo yi kenn xamul di ko yor li ma gëm te gëm ko mooy man gëwuma ne loxoy président de la République Macky Sall moo gën a sell opposant yi ma fi gis nii ñi ma ci gën a ràññee président de la République gënu leen set loxo président de la République ëpp leen xam-xam te it gëm naa ne bu ñoree réew mi mën nañ fay def président de la République deful waaye nag Seydou Gueye loolu mu wax noonu dafa nekk wax joo xam ne si wax yi yabaate la parce que loolu moo tax nga naan duñ bàyyi askanu réew mi ay loxo yi kenn xamul fu ñu jógee di ko yor loolu wax jooju dafa ñaaw trop parce que xas na ci Sénégalais yi yaa ngi leen di manqué respect dafa mel ne Sénégalais yi ñoom dañoo mature wala candidat yi conseil constitutionnel validé kat dañoo wërta mën a milité yor réew mi parce que bu dee ku mel ne Aliou Mamadou Dia ñëpp xam nañ ko fonctionnaire international la nekkoon fële ci UN muy Nations Unies bu dee Bassirou Diomaye Faye ñëpp dañoo marché wax ne loxoom set na bu dee Habib Sy kazalika bu dee Thierno Alassane Sall kazalika kooku moom loxoom dafa romb set parce que dañ ko signaloo ay contrat yoo xam ne si arrangé wu réewum Sénégal mu xëy démissionné kooku gàcca nga la ki nga xam ne moo di Déthié Fall kenn du wax ne loxoom dafa taq parce que ku am caractère la ku am charisme la macha allah politicien ak ñeneen bu ñu nekkoon di ko lim day xaw sori waaye kaddu yooyu nekk na kaddu yoo xam ne si kaddu yu xaw a doy waar la waaye nag ñoom après xam nañ ne lu mel noonu ñoom daal dañoo jàppale daal réew mi ñoom ñoo ko war a yor ñoom waa système bi waaye nag li ma gis muy upp nii ngelaw li upp nii daal mel na ne kat ñii di waa système bi dañoo naan a ñàkk élection waaye nag li wér te wóor mooy le 24 soreetut ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ñu woote élection yi nekk élection yi jàmm ki gën ci réew mi yàlla na ko yàlla jox réew mi teg ko ci loxoom ñooy jox dig daje beneen ci beneen jàngat jaa ngeen jëf